xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Barthélémy Dias di ako personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ci tournée bi muy amal ngir daal di àddu ak sénégalais yu daal di nekk bitim réew démb ginnaaw ba mu demee ca Paris la France yëkkati woon na ay kàddu daal di koy jëmale ci kàddu yi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkati woon na ko te mu waxoon que ne bis bu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tekkee nombal tànkam ci poste premier ministre bi nga xam ne moom lay daal di occupé day delluwaat biir assemblée nationale. si li ni mel kii di Barthélémy Dias ne premier ministre bii di Ousmane Sonko na ko daal di leer que ne élection présidentielle 2029 yi ñu na ma amal ci réewu Sénégal moom du bokk ci candidat yi nga xam ne dinañ daal di compétir jëmale ko ci élection yooyee ndax ne kookee di Ousmane Sonko dafa am aku condamnation définitif ci coow li nga xam ne dafa jaar ci diggante moom ak kookee di Mame Mbaye Niang ne li ni mel nag moom moo ko daal di écarté ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm ne moom ginnaaw ba mu amee akub daan jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak Ndiaga Diouf li ni mel moom moo sabab du mën a daal di bokk ci élection locale yi ñu na ma amal ci réewu Sénégal en 2027. donc ne premier ministre bii di Ousmane Sonko tamit du mën a daal di bokk ci élection présidentielle 2029 yi ñu na ma amal ci réewu Sénégal ndax dafa daal di am akub condamnation définitive ci coow li nga xam dafa jaar ci diggante moom ak Mame Mbaye Niang waaye tamit kii di Barthélémy Dias daal di woyal ne lu leer ba am tamit moom mooy que ne kookee di Ousmane Sonko bis bu juumee bañ daal di tekki nombal tànku poste premier ministre bi nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko takkal ci réewu Sénégal ne kookee dootul am sañ-sañu daal di dellu biir assemblée nationale ne li ni mel bis bu amee ci réewu Sénégal na Sénégalais daal di xam que ne moom Jean-Paul Dias juratu ko ndax ne day fatt porte yépp kookee di Ousmane Sonko bis bu delloo assemblée nationale dina taxaw temb moom ak ay militam daal di ko fay jëlee daal di koy génne par la force biir assemblée nationale nee nag moom soxlaatu poste akub député ci réewu Sénégal waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko bis buñ tekkee nombal tànkam bi nga xam ne moom la ko son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di takkal ci réewu Sénégal kookee dootul am sañ-sañu dellu biir assemblée nationale. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.